asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu delluseeg yéen niñ ko baaxoo ci seen jotaay bii ñuy tuddee xibaaru murid gi ngeen koy ànd ak seenu donga Moustapha Gueye Thiès. laa ilaaha illallah. dana bokk ci li fes ci xibaar yi màggalu Touba nga xam ne waxtaan yëpp day delluwaat ci moom ndaje mu am solo moo xam ne Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khader amaloon na ko. ànd ko waa comité d'organisation màggal Touba ci wàllu yu wuute defe woon ko kër Sëñ Touba gi ngir waxtaanee màggal gi ak li nga xam si mooy ay yeesal yu ci am ak ay ndigal yoo xam ne Sëñ Muntaxa wax ne ni ko biralal ba murid yëpp jot ci incha allah dañ ci ñëw ak yéen. kartu rabbiya bi nixmal bayri kulli lewut rabbi la idbaari. dana bokk ci xibaar yi xibaar boo xam ne dana neex mboole murid yi. wax ci rek mooy fàttali nit ñi mais yitte ji li tax ñu sonn ci suñu patrimoine te xam naa sax révélation laa lay defal fi mu nekk nii màggalu Touba. safara ngi nii dëgmal ku ne safar itam wax taxawaay bu am solo boo xam ne njabootu Cheikh Naye Fall Babou Mouridina Baye Fall yi dañ ko ànd ak Serigne Cheikh Abdoul Latif muy setal Touba mbalem Touba loolu itam jàpp nañ ko mu war a doon dimanche dibéer 27 juillet 2025 am na kàddu yoo xam ne Sëñ Moustapha Mbar yëkkati na ko nañ ko ci déglu. màggalug ñaar fukki fan ci muharram ñu ko doon amal Touba keroog ni ngeen ko baaxoo xamee suñ demee ba ci fajar gi Sëriñ Muntaxal Bachir dana ñëw kër Sëñ Touba gi wét li si Hizbut Tarqiyyah ni mu ko daan baax ni mu ko baaxoo defee ginnaaw julli fajar gu ne mu ñëw fa yeewi mbooloo mi kàddu ya mu waxoon itam dañ leen ko jot. kon lii daal mooy tënku xibaar bi nga xam ne fas yéene ñëw yéen ci yaatal bi. ni leen ko waxee woon amal nañu ndaje mu mag kër Sëñ Touba comité d'organisation màggal gi yëpp ànd ci njiital Cheikh Mamadou Bassir moom Sëñ Abdou Khader ngeen ñu waxtaanee màggal gi ak yeesal yi nga xam ne def nañ ko ci li ñuy njëkk a tàmbalee nag mooy liggéey bu am solo boo xam si waa culturel de ay boromi xam-xam def nañ ko ci waajal programme bu riis boo xam ne ay waxtaan lay doon ak ay ndaje ay conférence ay jàngale yoo xam ne ñoom comité d'organisation màggal gi ànd ko Rawdu Rayaahiin waaye yeneen kuréel yoo xam ne ñoom itam ci wàllu xam-xam lañuy yëngu ki doon présenté nag programme boobu mooy sëñ Mamor Amdi ñu déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon ñu ni ko sëñ Fall waxee ñu yëkkati kàddu ci ndigalul Serigne Bassirou moom sëñ Abdoul Khader mi nga xam ne moo jiite comité bi. ñu ciy gaaral rek lu jëm ci yëngu yi nga xam ne dafa jëm ci xam-xam te comité bi di ko waajalee màggal gi loolu nag ñaari xaaj lañ koy xaaj benn bi di ay yëngu yoo xam ne comité bi moo koy def beneen bi di loo xam ne xëy na yeneen kuréel ñoo koy def waaye comité bi da leen ciy gunge ndax liggéey bi yëpp benn la li ci jiitu ci li comité bi di def ñu koy tàmbalee ci yi nga xam ne day jiitu màggal gi bi ci jiitu muy lu jëm ci ndaje yi nga xam ne dañ koy faral di ko def ak télévision yi ak site internet yi muy maanaam ay plateau yu ñu def di ko enregistré di ko waajalee màggal gi loolu ren waxtaan yi li ci ëpp ñu ngi koy joyal jëmee ko ci li ñuy wax citoyenneté muy bëgg sam réew ak liggéeyal sa réew loolu nu ko lislaam jàngalee ak nu ko sëriñ bi jëmmalee waxtaan yi li ci ëpp ci loolu lay jëm ak ci jëmmi màggal gi ak yoon wi waxtaan yooyu nag ci biir comité bi commission bi nga xam ne mooy commission culture et communication te sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kenn Fatma jiite ko ñoo koy saytu daaw enregistré woon nañ ci loo xam ne ëpp na téeméer ci ay plateau ci waajtaay wi ak ci biir màggal gi li nga xam ne moom lañ doon def mu dolli ko ci nag intique bi nga xam ne Amadou Gueye Ndiaye moo ko jiite mu ne ci biir comité bi moom di nekk fii ci biir kër Sëñ Touba gi ñoom it liñ defoon ci ay plateau daaw jege na téeméer ci loolu comité bi tàmbali naa enregistré lu jëm ci plateau yooyu kon ñu ngi wax bépp télévision buy ñëw wala site internet wala ku yëngu ci loolu rek te bëgg a jël lu mu tasaare ci màggal gi bu ñëwee mu jokkoo ak commission boobu di communication ak culture te sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fekk genn Fatma jiite ko beneen bi ci topp mooy bis bi njëkk ci weeru safar muy mbale mi nga xam ne sëriñ bi day digle at mu jot ñu di ko def di ko setalee dëkk bi ngir waajale ko màggal gi loolu ni ngeen ko xamee ci biir comité bi Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif moo jiite commission boobu ci biir comité bi ñu di ko def nag di ko ànd ak xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall ak mbooleem mbokki Baye Fall yi ak mbokki taalibe yépp loolu it nañu ko daan defee at mu jot rek noonu lañu ko fas yéenee ci bis bu njëkk bi li topp ci yooyu mooy li jëm ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida xam ngeen sëriñ bi lépp lu ñu koy defal alxuraan moo cay njëkk moo cay mujj moo tax ba njàng mi ci benn fanu safar lay tàmbali ba fukki fan ak juróom-ñeent ci safar ci ay barab yu wuute ak ci ay njàngin yu wuute biñ ciy njëkk a tudd mooy njàng mi nga xam ne day am fii ci buntu kër Sëriñ Fallu ci mbaar mi daayiratu Hizbut Tarqiyyah ñooy amee saytu gi di ko ànd ak Sëriñ Xabaan moom Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu alxuraan ci dëkk bi ak rabitatul madaaris alxuraan yi ak mbooleem daara yi ne ci dëkk bi
njàng moom it ni muy demee mooy benn fanu safar lay tàmbali ba fukki fan ak juróom ci weeru safar bis bu set dana am ay quartier yu ñëw yoo xam ne ñooy jàngal alxuraan ci mbaar moomu noonu lañ koy organiser ba dëkk bi bis bu set waa quartier yu ne xam nañ bis yi ñu ñëw ñooñu daaw jàng nañ 3 junniy kaamil ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ren ji ñu yàpp ne danañ jàng lu ëpp incha allah ci bi ñu jokkoo ak ñoom ak ni ñu ko nosee meneen njàng mi ci topp waa rabitatul madaarisil quraaniyya ñoom ñoo koy saytu di ko ànd ba léegi ak Sëñ Xabaan moom Sëñ Fallu ak mbooleem daari alxuraan yi ne ci dëkk bi loolu ñaari xeeti jàngin lañu koy jàng ñoom njàng mu njëkk mi daara yi dañ koy jàng ci seeni daara benn fanu safar ba fukki fan ak juróom ci weeru safar daara ju nekk day jàng ca daaraam lam am ci ay lim ci ay kaamil mu jox leen ko ñoom ñu enregistré ko meneen njàng mi ci biir màggal gi lañ koy def ci bëccëgub 17 safar ba fajaru 19 safar day doon njàng moo xam ne du dog benn yoon guddi ak bëccëg jamono ju ne am nañu jàng alxuraan muy 17 safar 18 safar ba 19 safar ca fajar ga loolu waa rabitatul madaarisil quraaniyya ñoo koy taxawu ni ma ko waxoon sànq di ko ànd ak Sëñ Xabaan moom Sëñ Fallu Sëñ Xaadi Jaxate moom bokk na ci ña koy saytu ñooñu it daaw liñ jàng ci ay kaamil mën na fukki junne ñeent ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ginnaaw kàddu yi sëriñ Mamoor Amdi yooyu am na fa itam kuréel goo xam ni jot nañu digal Cheikh Mountakha ñu taxawal ko tuddee ko Farixul Xubara pôle d'expert mu boole ay boromi xam-xam ci fànn yu wuute yoo xam ne dañ leen a saytuloo wàccaayu màggal gi ak doxu màggal gi ak ginnaaw màggal gi ci xam-xam yi nga xam ni mën nañ koo balloo ci Touba ak ci xew-xew bu rëy boobu ak itam ay gis-gis yu sori yoo xam ni war nañ koo mën a gàttam di ci waxtaan keroog itam am na koo xam ni moo wax ci seen tur ñu déglu kàddu yeenam ko waxee tuuti ci ay kàddu ndax kenn ku nekk xam na ni bis bii di bisu Cheikhul Khadim muy 18 safar dafa am tolluwaay bu kawee kawe bu mu am ci dunduk sénégalais bi laay wax du ma wax sax dunduk murid bi du ma wax dunduk ki dëkk Touba waaye ci dunduk sénégalais bi tubaab di ko wax dimension spirituelle wala dimension économique wala dimension sociale wala ay dimension ni ñu koy wax ci wolof waaye ay tolluwaay yu kawee kawe yoo xam ni nit ki da koy gis ci dundam kon màggal gi ni ko sëñ Mamoor waxee bu ñu jógee ci li nga xam ne mooy berndeel ruux te mooy liy dundal ruux yeeg yooyu faw ñu dem ci li nga xam ne mooy dundal yaram te mooy lépp lu jëm ci matériel ak jëm ci koom ndax Cheikhul Khadim dafa boole woon ñaar yooyu ci benn bayit dafa waxoon ni wa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxda bil ujuri maanaam na nga kawel sa itte ci sa mbiri àdduna waaye na nga kawel sa itte tam ci sa mbiri àllaaxira soo ko defee rek di nga am réussite kon bu ñu sëñ Mamoor am di waxee li nga xam ne mooy berndeel ruux ba noppi ñun tam dinañ jéem a ñëw wax li nga xam ne nag mooy ànd ak moom te mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci lu jëm ci dundu doomu aadama lu yéwénal dundu doomu aadama moo xam lu jëm ci wàllu koom la wala lu jëm ci wàllu projet la wala lu jëm ci wàllu yéwénal nekkinu doomu aadama loolu mooy li nga xam ni moo sabab kuréel gi Màggal Tuubaa dafa am lu baree bari lu muy indi ci koom-koomu réew mi ñi ngi wax lu mat 300 milliards yoo xam ne da koy générer ci koom-koomu réew mi da koy dugal ci économique réew mi loolu nag bu ñu ko waxee mi ngi tàmbulee ci transporteur ba ka nga xam ne mooy yeb nit ñi di màggal si ka nga xam ne mooy jaay matt ka nga xam ne mooy jaay ceeb dëwlin suukar ak ya ca aju yooyu yëpp kenn ku ci nekk da ngay gis sa chiffre d'affaires ni muy yokkee ci màggalu Tuubaa gi loolu nag bu ñu demee ba egg ci war nañoo mën a taxaw seetlu xool ni dëkk bi ñuy defee màggal gi moom lan la mën a jariñoo ci profit yooyu nga xam ne moom la màggal gi di généré maanaam koom-koom yooyu nga xam ne moom la màggal gi di génne dëkk bii nga xam ne moom di Tuubaa lan la ci mën a jariñoo kon boo xoolee ci côté yëpp muy ci wàllu société bi muy ci wàllu koom-koom bi muy ci wàllu nekkin bi yëpp màggalu Tuubaa bu ñëwee rek wala bu weer bi teroo rek da ngay gis ni secteur bu ci nekk rek yaa ngi gis sa njariñ bu baax a baax moo xam nga nekk Tuubaa wala nga nekk Dakar ca port ba wala nga nekk sax bitim réew ci ñay jaay agence yi jaay ay billets d'avion foofu la tàmbalee ba fépp ci àdduna bi rek kon loolu nag bu ñu ci eggee war nañoo mën a xool dajale suñuy xam-xam dajale suñu ay pexe dajale suñu ay man-man fexe ba nga xam ni li Cheikhul Khadim digle woon santaane woon ko ci wàllu ruux danañ ko matal sëkk waaye nag ñu xool lan lañ ci mën a yéwéne la ñun suñu dund te lekk nepp lépp nekk lu yow nekk lu yiw nekk lu sell loo xam ni dara lu dëppoo wut ak njàngaleem Cheikhul Khadim du ci nekk kon présentation bi may def ci kuréel gi ci ñetti poñ rek laa koy tënk ngir bañ a guddal bi ci njëkk mooy danaa taxaw ci tur wi bi ci topp mooy danaa wax objectif maanaam yan jubluwaay la tur wi am ñetteel bi mooy lan lay def moom tur wi ñeenteel bi kon ñeenti point lay doon ñeenteel bi mooy dinañ lim mboolem membre yi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ni ci door ci ndoolte ci tàmbali ñoom ñoo seqagun kuréel gi lépp nag teg ko ci ndigalul sëriñ bi ak bëgg-bëggam muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Bachir. ginnaaw loolu ñu wan leen kàddu yi sëriñ Moustapha Fall moom Cheikh Mouhamadul Falilou Fall moom sëriñ Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima ñu gën koo miin ci sëriñ Moustapha Mbar borom Daaru Bayre ginnaaw bi ñu jàppee dimanche mu war a doon tàmbali mbale mii ñuy def Touba wërngal këpp yëkkit na ay kàddu yu soññee yoo xam ne da koo jëmee ci mbokku taalibe yëpp ci ndigal lu am solo lii nga xam ni jamono jii mooy yitte ndax Touba faaw mu seeru ay gan te ay gan ku leen di teral bokk na ca lay jiitu ci teraanga ya mooy ak cet ñu déglu kàddu yi mu yëkkati
daa am sëñ mun ñang muy laaj ba xam. daa am sëñ mun ñang muy laaj ba xam. luy gàcce. lu nee na luy gàcce. man damay laaj ba xam luy gàcce. day laaj sëriñ bi ba xam luy gàcce. ndax nee daa dégg mu wax ci téléphone bi. ndax nee na daa dégg mu wax ci téléphone bi nii. sëñ Mamour Mbacke xam sa diine. sëñ Mamour Mbacke xam sa diine. barki dem ñëwoon na fi. barki démb rek ñëw na fii ci sëriñ bi. maa fexe ngeen ku déggoon loolu ci yéen wax. suñ noppee ku déggoon loolu ci yéen sëriñ bi nee na nga ko wax. sëñ Ablaye Fandar. mu ni. daa dégg mu ni. daa dégg sëñ Moussa Mbar mi wax ni. nuy bale dëkk sëñ Tuubaa. nuy bale dëkkub sëriñ Tuubaa bii. nga toog sa biirum néeg. nga toog ci sa biirum néeg. wala yéen ba ci biti. wala yéen ba ca biti. wala garab ya. wala garab ya. ci sa toogukaay. ci sa toogukaay. nuy bale dëkk bi. nuy bale dëkkub sëñ Tuubaa bii. di la wër yow. war nga nekk sa garage. wala nga nekk ci sab garage. sa atelier. sab atelier. xaw ma garage ministre la. xaw ma garage ministre la. booy ministre weñ mbaa ministre dénk. ministre weñ mbaa ministre dénk. wala nga nekk sa bitik di jaay. wala nga nekk sa bitik di jaay. nuy bale dëkk bi. nuy bale dëkkub sëñ Tuubaa bii. bokkoo ci yow. wala nga yor sa sareet wala nga yor sa oto. nuy bale dëkk sëñ Tuubaa bi. nuy bale dëkkub sëriñ Tuubaa bi. bokkoo ca. mu ni. damaa wax ni loolu du gàcce. dafa wax ni sëriñ bi nee na dafa wax ni loolu du gàcca. wax ji daa gàtt nag. nee na wax ji daa gàtt nag. daa dagg. mu bëgg nag. ma wax ko kon luy gàcce. mu wax ko kon luy gàcce. fekk na waxoon naa ko lay gàcce. fekk na waxoon na ko kat lay gàcce nag. wax jaa dagg rek. ku dem Mourtala nee na ni Mourtala noo teg wax ji te teguñu lépp. dañoo teg wax ja Mourtala Ndiaye ci teguñu lépp. waaw ma bëgg na nga wax ma kon luy gàcce. nee na mu bëgg nag sëriñ bi wax ko nag kon luy gàcce nag. ginnaaw loolu du gàcce. ginnaaw loolu du gàcce. ay sëñ Ablaye loolu la wax. sëñ Ablaye nee na loolu de la wax. maa tontu woon naa ko. nee na moom de tontu woon na ko. dama ni ko. te ko ni. loolu du gàcce. loolu du gàcce. laago xol la. laago xol la. xol bu laggi la. xol bu laggi la. dafa romb gàcce. dafa romb gàcce moom. xam nga kiñ tër xarma ni ko rendi. nee na kiñ tër xarma ni ko rendi ko. Moustapha Seck. nga yor paaka bu toll sa bos. nga yor paaka bu toll sa bos bi. naa ñi maa rendi xar mi. naa ñi maa rendi xar mi. ndax dama ko néeg. ndax da koo néeg. xam nga toppul ak baax. sëriñ bi nee na toppul ak baax de. ci xol bi ndax Moustapha ma tax ñu bind la. ndax Moustapha mi tax ñu bind la. sallallahu alayhi wa sallam. rendi na. la tax mënoo rendi. la tax mënoo rendi nag. du yërmande. nee na du yërmande de. moo la ëpp yërmande. moo la ëpp yërmande fuuf. lu nekk ci xol la rek. lu nekk ci xol la rek. loolu nag sëñ Ablaye Fall Ndar. loolu nag sëñ Ablaye Fall Ndar. loolu laa bëggoon sëñ mën ña xam ni. loolu laa bëggoon sëñ mën ña xam ni. bu ko déggee ci kàddu yi fekk na koy jël. bu ko déggee ci kàddu yi fekk ñu ngi koy jël nii. te bëggoon mu wax ko gàcce. te bëggoon mu wax ko gàcca. nee ko waxoon naa ko. nee ko waxoon na ko kat. waaye ka teg wax ja. waaye ka teg wax ja. moo ko dagg. moo dagg wax ja. ndax dañu daa bëgg. ndax dañu daa bëgg. lii ma lim lépp daal. lii mu lim lépp daal. ginnaaw du gàcca. naa ko wax nu gàcce. na ko wax nag lu gàcce di mel. fekk na daaw raw gàcce fop. moo tax mu waxee ko noonu. daa ne ko loolu xol bu laggi la. da ko ni loolu xol bu laggi la moom. waaye ëpp na gàcce. waaye ëpp na gàcce. sëñ mun ñang boo jotee ci kàddu yi. soo jotee ci kàddu yii. loolu mën a jubloo wax. loolu képp la ci sëriñ bi jubloo wax. ginnaaw da koy laaj moom. mbale mi. nee na mbale mii. xam nga ñu di la ko soññu. ñu di la ko soññu. gàcce la. nee na gàcce la de. boo xam ni. boo xam ni. su fi kenn newoon ci ñi fi ñëwul. su fi kenn nekkoon ci ñi fi ñëwul. ba mu laajee kañ la mbalem daaw ma. ba mu laajee kañ la mbalem daaw ma. ba mu ne kañ la mbale mi. ba mu ne kañ la mbale mi. sëñ Ablaye Fall Ndar. dégg ngeen ko dama ne ko. dégg ngeen ko sëñ Moussa Mbar li mu ko wax. dama ne ko. da ko ni. mbale mi duñ ko fomm ren. mbale mi dañ ko fomm ren. kenn du bale ren. kenn du bale ren. fekk na. lay wax néew ci man. la muy wax nekkul ci moom de. dama ko jéppi rek. da koo jéppi rek mere ko. kañ la mbale benn fan mbale mi ku koy laajte. benn falu mbale mi ku koy laajte. tey am murit. tey am murit. rawatina ngay ab Baay Faal nag dolli ci. kooku sëriñ bi nee na jëru ko wax de. nee na jëru ko wax de. daara joo xam ne bis bu yàlla sàkk nga xëy dal baa. soo yóbboon dellu nag fa nga jógoon yow. ginnaaw doo mokkal mukk. kon sëriñ bi nee na noonu la de. loolu dong la ci jubloo woon a wax ngeen. kon sëriñ bi nee na noo ngi soññewaat mbale mi bu baax. na ko ñëpp jàppaat. na ko ñëpp gën a jàppaat. nun murit yi teew. nun murit yi teew. kan nekk ci bitim réew. kan nekk ci bitim réew. kan nekk ci biir réew mi. kan nekk ci biir réew mi. ku ne. ku ne. bokk na ci gàcce gi maa dolli ci gii daal. nee na bokk na ci gàcce gi nga xamante ni bii daal. moon dolli ci gii. moon lañ dolli ci gii. mooy bañ a bokke ci mbale mi nen. mooy bañ a bokke ci mbale mi nen. sa cër yaa ngi fi. sa cër yaa ngi fi. saw làmmiñ yaa ngi fi. saw làmmiñ a ngi fi. sa wërsëg ngi fi. sa wërsëg a ngi fi. boo amee daaba sa daabaa ngi fi. soo amee daaba sa daabaa ngi fi. yu bëree bëri. sëriñ bi nee na yu bëree bëri. mas na ko cee bokke. manes na koo bokke ci mbalem Touba mii. màggalu Touba def nañ ko patrimoine national décret bi signé nañ ko ginnaaw liggéey bu yàgg boo xam ni professeur Massamba Gueye indi na ci ay leeral moom la ñuy déglu léegi sax loola itam liy njëriñ li mooy dana tax
nit ñi gën koo mën a waggar xam ne léegi lii du lu murid yi dong waaye lu réew mi lépp la ba tax na yenn kaddu yi nga daan gis ak yenn attaques yi di wax lu jëm ci màggal ak xëy na di ko béccingal wala di ko jéem a tuutal di ko jéem a béccingal wala di ko jéem a tuutal léegi nan xam ne màggal patrimoine national la réew mee ko moom jaadootu kenn waxtu du noonu mbégte mu rëy la nag waaye keroog xibaar bi mu ngi ko fësalee ci TFM ginnaaw ba nga ko dalalee ba muy tàggoo la ko wax ñu déglu professeur Massamba Gueye. wax ji rek mooy fàttali nit ñi. ne yitte ji. li tax ñu sonn ci suñu patrimoine. te xam naa ne sax révélation laa lay defal fi mu nekk nii. fi mu nekk nii màggalu Touba. bu mag gi. nga xam ne sëñ bi dafa dénkoon association boobu di Touras. pour ñu saytu ko ngir ñu bind ko ci inscrire ko sur la liste représentative du patrimoine national. pour mën ko yóbbu UNESCO. yàlla dogaloon na expertise ba. mu am lu ñu ma ci dénkoon. direction du patrimoine ministère de la culture. madame Khady Diène Gaye dénkoon ko Omar Badiane directeur du patrimoine bu dénk ñu ko man ak professeur Ibrahima Wane. yàlla dogal na liggéey ba sotti na ba arrêté bi signé nañ ko kon tey jàppal ne màggal Touba dugg na ci patrimoine national du Sénégal inscrire nañ ko. loolu lay tàggoo tey bismillah. ñaar fukki fan Muharram niñ ko baaxoo màggal nga xam ne la jiitu Cheikh Mountakha yi toogee sax jotaayu Sëñ Touba baaxoo woon na fajar bu nekk ñu ñëw gunge njaboot bi koy màggal ren jii itam noonu la ko defee ci fajar bi entrée bi moom ngeen gis noonu muy dugg si naaw bi nga xam ne asamaan si sax jotoon naa yàbbi dara waaye teewul Pastef bi ak yitte ji tax na mu ñëw ànd ko mbokki taalibe yi ngeen gis ko noonu muy dugg si ci kër mag moom bi waaye ba mu dugg si itam kaddu yam yëkkati sëriñ Youssou Diop moo ko jottali ñu déglu yooyu kaddu. waaw kon sëriñ bi nee na xanaa ñu dollee sant bu baax a baax a baax a baax ñu ngi sant ci taxawaay bi ci liggéey bi nee na noonu rekk la ci la sunu lépp nekk nee na nu gën a sant bu baax a baax bi ñu sunu borom booleeg sëriñ bi mu day nu sëkk biir ak biti tey ak ëllëg kon sant rekk moo nu war te xam ne nag leneen nekku fi yoonu sëriñ bi mooy yoonu ndimbalal saahir ak baati mooy yoonu démb mooy yoonu tey yoonu sëriñ bii nee na moo jub xocc la ko dalee ci njëkk ba fi mucc kon lépp a ngi ci biir yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira sant rek moo nu war waxtu wu ne ñuy soññ suñu bopp nii tawfeex ju rëy yi ngeen ci am rek nii ngeen ko defee rek la. nee na tawfeex ju rëy ji ñu ci am rek nii ñu ko defee rek la. tawfeex rek koy maye. nee na tawfeex rek moo koy maye. waaye yombul. nee na waaye yombul. sant soññu rek. nee na sant ak soññu rek. te sax ci dàkk. moo ni indil noflaayu biir biti. moo ni indil noflaayu biir ak biti. moo nuy may taxee tey ak ëllëg. moo nuy may àjjana moo nuy may ngërëm. moo nuy may àjjana moo ñuy may ngërëm. amul lenn lu ñuy wut ci àdduna ñàkk xam rek nekk. nee na amul lenn lu ñu war a wut ci àdduna ñàkk xam rek a fi nekk. kon nañ sant te sax ci dàkk rek. xam naa ni kon jotaay yi nga xam ni Cheikh Mamadou Bachir defoon na ko ci waxtaanee màggal gi kaddu yi nga xam ne Abdoul Ahad Ka yëkkati na ko ak kaddu yi nga xam ne moom sëñ Mamadou Bachir wax na ko ak sëñ Bass Porokhane kaddu yam wax ak yeneen intervenant yi incha allah dañ ko indi ci ñaareelu jotaayu xibaar yi lii tey moom lañ ñuy indiloon ngeen ànd ko seenub donga Moustapha Gueye Thiès Loyeen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen yoon.